kawteef borom fekkee ma ci boole Youssou Ndour 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Youssou Ndour borom fekkee ma ci boole ministre de conseil voilà Youssou Ndour nag nee na dafay dekkalaat lii nga xam ne ni moo di fekkee ma ci boole mouvement fekkee ma ci boole voilà sénégalais yaa ngi lay xaar voilà dafa mel ni da nga mel ni ku nekkul woon ci dëkk bi xëy rek voilà ne voilà yow maanaam da ngay ñëwaat voilà indiwaat sa mouvement sénégalais yaa ngi lay xaar sénégalais yooya de du yi tey voilà sénégalais yooya du yi xam ne yaa ngi doon lire internet wala yaa ngi doon xool réseaux sociaux wala xooloo internet mais sénégalais yi daal ngi lay xaar yaag sa mouvement boobu noonu voilà ñun amuñu ay problème chaque jour bu dul dara sax nga génn def say message ñëpp xam ne yow mi kat yaa ngi ci réew mi te pourtant sénégalais yi la def li nga doon de sénégalais yi la xeexal ba nga am télévision sénégalais yi doon jënd sa cassette sa CD sénégalais yi delloo nañ la njukkal waaye est ce que yow delloo nga njukkal sénégalais yi moo tax boo doon 100% rek 50% maanaam fi mu toll ni deseetoo ko parce que loolu mënu koo xam nag comme yaa ngi sa mouvement fekkee ma ci boole ñu ngi lay xaar après nga xam sénégalais yi ba xam ñan la yan sénégalais yi nga koy diggaaleel parce que li fi am lépp xew fii nga nekk fi ñëpp di la laajte ñëpp dañ lay laajte parce que yow nekkutoo n'importe qui gis nañ sa dëkkandoo gis nañ sa moroomu artiste bu dara amee da nga koy gis mu taxaw génn daan nga ko def mais defuloo daan nga ko def mais kenn gisutu la defatoo ko voilà daan nañ la xam ci position yooyu noonu ngay taxaw di xeexal askan bi mais yow après kenn xamul lu xew waaye nag comme defaat nga sa déclaration commencé waat nga ni da ngay ñëwaat ci penc mi ngir feeñalaat sa yéene sénégalais yaa ngi lay xaar voilà dara yàggul voilà lañ naan wiiri jaari ndaari xamoon nga ne da nga génn sa pataaral gi da nga ci génn nga baal ma waaye nag tey sénégalais yi ñoo ne Youssou Ndour na dem toog xam ni maanaam la woon ni na loolu du samay waxi sénégalais yi la voilà na dem toog fekkee ma ci booleeg mouvement demal ma ci booleeg yëpp lañ yemale voilà ñun ki ñu visé nañ ko sénégalais yi wax ñoom ñooy jugé ñoo nekk Sénégal voilà amul kenn ko mën a présenté ci seen kanam di leen jaay affaire voilà loolu moom jeex na li nga leen mën a jaay affaire kay mooy lépp loo leen di wax rek nga daat koy def sur-sensé loolu képp mooy tax sénégalais yi mën laa bëgg waaye seen wax yi nii rek waxi théorie yi nii sénégalais yi jógee nañ foofu bu yàgg voilà amul diw borom image la amul lii parce que fii milliardaires yi ñooy nekk ci seenu askan di leen jàppale bu jafe-jafe amee ñu jàppale leen bu neexee amee ñu ànd ceeg ñoom bu naqare amee ñu génn ànd ak ñoom ñoo xam ne ñii wax dëgg yàlla ñu ngi gis ñi nga xam ne ñu ngi leen di jàppale saa su nekk mais yéen bu jafe-jafe amee kenn du leen gis ayo suñ demee ba kii après ngeen génne voilà dañuy voilà sénégalais yaa ngi leen di xaar voilà kan nag voilà def nga sa déclaration voilà da ngay ñëwaat mouvement fekkee ma ci boole sénégalais yi daal nee nañ moom sénégalais yo woon ak yii woon ni na voilà ñu ngi lay xaar nag yaag sa mouvement boobu noonu ba xam fooy mujjee ak moom waaye sénégalais yi daal jodd lañ def taxaw nag ñu soccet yor seen i socc di xaar voilà en tout cas daal moo amatul kenn koo xam ne mën naa présenté wu seen kanam di leen wax loo xam ne nii dinañ taxaw naan bàyyi nañ laag yàlla loolu moom xam ko bu baax a baax ak Youssou Ndour sa fekkee ma ci boole googu noonu na nga xam ne sénégalais yow woon ni nañ voilà loolu moom def sa xel bu baax a baax ay jafe-jafe ci la nekk bu dul dara dund gaa ngi cher am ay problème gaal yi chaque jour yaa ngi dégg gaal yi bu fekkee yaa ngi lire internet chaque jour yaa ngi dégg gaal yi ñu ngi dem ak ñëw yaa ngi dégg ñuy moor ñu nekk ay sénégalais yow nga nekk koo xam ne borom image nga am na loo représenté ci réew mi voilà kan yow sa tekkaaral yow waru la voilà kan yooyu yëpp dégguñu la ca ba benn bés nga xëy ne ayoo da ngay fekk la sa mouvement fekkee ma ci boole voilà acca rek sénégalais yi moom ñoo ngi fi rek la xaar après ba xam fooy mujjee mani nit ñi dofatuñ yeewu nañ ku leen munta waxal wala mënoo leen a defal bay ba nga toogee na le te xam ne yow duñ la gars yi faaleetuñ la voilà loolu amatul léegi li ñu gis mooy suñu réew la ñu war a defar voilà yow ni nga mën a defare noonu lañ mën a defare fa nga mën a egg tey foofu lañ mën a egg parce que adduna bi léegi dafa ubbeeku benn porte la voilà image yi nit ñi daan xoolee image mu nekk loo xam loolu jeex na voilà loolu jeex na yéen a xamul fi ngeen di teg seen tànk waaye sénégalais yi moom xam nañ fi ñuy teg seen i tànk voilà kan ku leen waxal ñu wax ku leen waxalu tamit ñu wax voilà kon loolu nga xam ko bu baax a baax yóbbante la boo xam ne sénégalais yi ma ko yóbbante
kon nag borom mouvement fekke ma ci boole sénégalais ye woon ni na voilà kon xam ko noonu bu baax a baax xam conseil woon nga xama doo conseil waaye en tout cas daal lu ci mën a am mooy gars yi daal nee na moom Youssou Ndour ñu ngi koy xaar borom fekkee ma ci boole ndax ñun wax dëgg yàlla ay jafe-jafe ci la nekkoon gisuñu ko boobu ba léegi voilà